asalaamaaleykum tey ma ñëw pour fas yéene leen wax lan mooy gàmmu. yéen tijaan yi, yéen murid, yéen laahiyeen yi, yéen ñaseen yi, yéen canaba yi, yéen xaadir yi, ma ñëw pour wax leen tey lan mooy gàmmu ndax yéen a moom gàmmu. voilà gàmmu nag ñu bëri dañ koy def yëfu ma riirandoo di riir rek te xamuñu luy gàmmu. tey ma ñëw pour expliquer leen nan la ko Seydil Hadji Malick Sy daan defee te noonu la ko tegee ngir ñu royee ko noonu. or bi buñ ci rax përëm déedéet. d'abord ma wax leen fu mu jógee suñu maam jii di Seydil Hadji Malick Sy moo toog ba mu leer ko ne bés ni ki tey la yonent bi gane si woon àdduna Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ps alition bi mu daal di jóg tàmbalee gàmm. at ba ca topp kii di Serigne Aliou Ndeye kii di maam Rawaan Ngom fekk si ko si ñii ñett. ane ba ca topp ñu doon mbooloo noonu lañ ko doxalee ba kii di Seydi Aboubacar Sy di Serigne Babacar Sy jël xilaafa gi bi mu ko jëlee moo woote gàmmu Tiwaawan ne na mbooleem Tijaan di ñëw di daje Tiwaawan di ko fa defee ngir lan benn bii bi mooy ñu mën di saafara soxla yi ñu mën di ñaan boo xam ne dañ koy partagé ñu bokk ko képp ku fa indi problème ñu fajal la ko képp koo xam ne nii am nga loo dimbalee sa morom nga indi ko jullit yi daje jiboo doon benn saafante. loolu mooy bii bi tax ñu woote gàmmu Tiwaawan wante du puukare du lekk ak naan du taxawaal. voilà dañ la ne guddi gàmmu bu jotee mu leer la ne tey la gàmmu à partir de 23h tàmbalil gàmmu gi reeral nag ba suuf soo paree taxawal kabaral nga julli ñaari rakk nga toog téye sa kurus wér de 1111 astaghfirullah ba muy 1111 nga tegaat kurus gi jógaat dawalaat ñaari rakk toogaat wér daat 70 fatiha nga tegaat kurus gi jógaat kabaraat dawalaat ñaari rakk toogaat wér daat 114 inna anzalnaahu fii laylatul qadr soo paree nga jógaat kabaraat dawalaat ñaari rakk nga wér de 12 inna allaha wa malaikatuhu salaatul ala nabi nga wér di ci 12 nga daal di jógaat dawalaat ñaari rakk nga daal di wér de 1230 salaatul fatihi toogaat wér de 1230 salaatul fatihi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatihi ma uli xabar xaasim ma sabaxan nas bil xaq bil xaq boobu wér de si 1230 après nga jógaat dawalaat ñaari rakk nga toogaat wér daat 1000 laa ilaha illallah wér de ci 1000 nga jógaat dawalaat ñaari rakk nga daal di toog ñaan sa soxla yëpp tëjee ko 101 amin ba muy 101 nga jóg dawalaat ñaari rakka sëlmal jóg lem sa sijaada dox sa dox. lii mooy gàmm. lii nag mun nga ko defee sa kër sa néeg ba nga dëkk mun nga ko defee sa ëttu kër mun nga ko defee fépp ci àdduna bu soobee amul taxawal nga def ko. c'est pas obligatoire ngay ñëw Tiwaawan déedéet. Tiwaawan dañoo woote pour rassemblement wax naa leen bii bi tax Serigne Babacar Sy woote c'est pas obligatoire que ne foofu la ñu war a daje déedéet. lii fépp foo nekk ci àdduna mun nga ko Europe Amérique Asie Océanie Afrique foo nekk ci àdduna continent boo ne mën nga lii nii sa biir nekk boo ñëwee Tiwaawan nag xayrun topp nga ndigal li rek amul problème. ma xamal leen ne nii la ko Seydil Hadji Malick Sy daan defee jumaa ja ngay gis nag am na koo xam ne moom la ñu sas waaraate bi wax ci ngir mën fa maintenir nit ñi mu xol mbir mi. léegi nag kooku buy waxtaan da ngay gis ñoo xam ne dañuy jóg di dawal di toog di wér lii la ñuy def lu leer laa wax. lii mooy gàmm ku la wax ne leneen la lu dul lii nax na la lii mooy gàmm ku jóg pour gàmm ji defal lii boo demee ba Tiwaawan defoo lii da ngaa demoon xew rek wala nga dem taxawaali ji rek. bu dee tey la gàmm mu leer la ne yow mii taalibe Cheikh nga Tijaan wala loo doon xam ne Tijaan ak taalibe Cheikh ba tey bokkul te am na différence. voilà toogal nga def lii lu ko mooy gàmmu woo da nga doon font bokk ci guddi gi pratiquer guddi gi moo ko gën bul bokk ci guddi defal ci guddi gi loolu lañu lii la li nga xam ne loolu la Seydi Hadji Malick digle xam nga pour lan
ndax xam nañ ne yonent bi kado la ci ñun yu bëri yonent bi daf ñu koo angul ñun jullit yi moo tax ñu am jàmm de billaahi kon yonent bi bésu juddoom jar na màggal ndax buñ ko amul woon yonent bi kado la bu ñu yàlla jox moo tax ñuy màggal bésu juddoom jërëjëf Seydil Hadji Malick Sy man moom 22h lay départ man lil 6 22h lay départ Dakar ñu bisi waat 6h du matin man noonu lay gàmmoo bu ñu nee tey la gàmmu 22h ci lay départ Dakar ah 23h environ 24h 1h du matin au plus tard 1h du matin damay egg bu ma eggee dinaa góorgóorlu ba accéder jumaa ja lal sama sijaada bu may dem gàmmu da ngay foog ne jumaa laay dem sijaada lay gàddu ak kurus waaw dinaa góorgóorlu ba accéder jumaa ja lal sama sijaada taxaw pratiquer ko nii au plus tard 4h du matin 5h du matin damay pare su ma paree fexe buuxante ba génnaat garage bi jënd fa benn sachet ndox bu fukki dërëm sachet ndox bu fukki dërëm de dinaa ko fa jënd naan ko buuxante garage bi jël oto ne naam Dramé Dakar sama kër laay reere avant may génn 22h bu ma reeree ba suur daal di dem 1h du matin ma egg 5h du matin ma pare 6h du matin ma jëlaat oto ñëw 7h fi la may fekk waaw man noonu lay gàmmoo man personnellement noonu lay gàmmoo du ma fa yàq du ma fa yàgg waaw noonu de laa koy doxalee da koy digalee ñëpp noonu nag nga xam ne lii mooy gàmm demuñu pour puukare demuñu pour lekk ak naan demuñu pour sàcc demuñu pour déconner demuñu pour taxawaalu wër demuñu pour xew pour sol jug ay ñetti solo ñeenti solo di sinap di wonewu loolu du gàmm képp ku koy def da ngay sonal sa bopp amoo dara ci yoon bi xam ne loolu dégg ngeen nañu ko pratiquer nii ndax mooy suñu jàmm naarul jawa kayfa aswi kullu sayyidin fil fara